awadani lahu min asheytaani waxada li mën a fixal awten asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yéen mbokki réew mi ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew seen mbokk Ahmad Ibn Ousmane moo leen di nuyu te di dénk sama bopp di dénk ñëpp ñu dalal suñuy xel ci lu ñuy tuddee balaa wala épidémie ñoo bëgg Sénégal yi xam ni feebar yàgg naa am feebar bii ñuy wax ne daa wàcc Chine ba pare di tas ci àdduna bi bu mu tiital kenn bis bu nekk nga gis ku biiram di metti mbaa boppam mbaa tànkam mbaa bëtam mbaa noppam mbaa benn cër ci yaramam toujours muy am loolu même bu dul woon balaa bu wàcc ca chinois yi ba noppi di tas même bu dul woon loolu itam ñiy dee itam bu dul woon feebar bi it ñuy dee moom fu mu jotee ak fu mu la mën a fekk walaw kuntum fii burujin mushayyada qul li innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum maanaam dee doonul loo xamante ni bii kenn mën na koo calculer feebar itam ku mu nar a dal kenn mënut tee mu dal la jarul kenn yi tiit wala boo gisee ku sëqat nga defe ni kooku daa feebar wala yu demee noonu maanaam nañu dalal xel yi te wakkilu ci yàlla fal yatawakkalil mu'minuuna ala Allah croyant bi dafa am loo xam ne du wàllam nit ki bu gëmee yàlla gëm dee gëm la vie de demain après la mort maanaam dafa war a wakkilu ci yàlla fal yatawakkalil mu'minuuna ala Allah amul takk masque amul dara ku tedd ki de moo nuy jàngal ni an nafu wa zurru min arrahmani laysa minal bidaani wa suudaan nanu gëm waxi ku tedd ki waaw te bayit yi fi nekk yëpp ñu mën ko gànnaayoo dafa bari hafizani hasamani najjaani allamani man bil huda najaani allahu xayru man shafa wa man hada wa kashafa wa minhu jaani shifa min kulli daa muqaddari maa mun na alayya bi ulumil asfiya bi kitabati kulla dashfiya jarul tiit bu kenn naan coronavirus bi ñëw na feek épidémie moom fi si buroog ngasak feebar yooyu yëpp da daan am waaw bu feebar xaw ci chinois yi rek dem ci dëkk yi tubaab yi rek ñu naan ñëw na feek ñëwu fii nag ñu dalal xel yi ko bëgg a dem marché demal fu ay bëgg a dem demal dee ak feebar kenn mënu koo moytu kenn mënta wàll kenn liy lore ak liy jariñe ci yàlla lay jóge du jóge ci nit ku weex du jóge ci nit ku ñuul wala ku tedd ki wax nañ ko gëm bu fi kenn tiit na ku nekk dem ci sa liggéey te wàkkilu ci yàlla te ngeen baal ma was baolinfo.net, site d'information générale, baolinfo.net, @gmail.com, baolinfo.net, informé en temps réel.